بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee rek ma dolli leen te mu mel ni giiru dundu jaam bi li muy warloo ak boroomam bokk na ci jamono ju nekk rek mu bàyyi xel ni war na sant yàlla ndax hakim yi dañuy wax ni sant yàlla nee nañu da ngay am ci ñetti façon yu bokkul bi ci jiitu mooy da nga war a sant yàlla ndax bés boo xëyee yaa ngi mébét moom yàlla mu dolli la waaw dolli bi nag demul rek ci cadre mu dolli la wàllu wërsëg yaa ngi ñaan yàlla mu may la wér te bi nga koy ñaan sax xëy na fekk na yaa ngi wér kon yaa ngi ñaan yàlla mu dolli la wàllu wér gi yaram ñaan yàlla mu dolli la wàllu fatxu te xëy na bi ngay ñaan wàllu fatxu fekk na yaa ngi sàmmoonteeg ni yàlla nangu na sa ñaan ci li ngay jàng ci fatihatul kitab mooy ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin waaw bés bu xëy yaa ngi ñaan yàlla yàlla teg la ci yoonu njub waaw yaa ngi ñaan yàlla yàlla dimbali la ba yoon bi nga xam ni ñooñu la muccaloon mu boole la ca yoon boobu ba noppi musal la ci yoonu ñamu réeral waaw loolu ngay ñaan ci fatihatul kitab ñu ni bi nga koy ñaanit yaa ngi doon jullit kon yaa ngi julli taxaw di jàng fatihatul kitab di ñaan yàlla loolu sant bi nga war a sant yàlla mooy nim la ca saxalee ci yoon waaw yàlla nga la ca saxal ba yaa ngi julli tey waaye itam suba yaa ngi continuer di julli yaa ngi taxawee waxtu julli juróom waaye yaa ngi continuer aussi di respecter waxtu julli juróom yëpp ci jamono jooju am na ñoo xam ni bëggoon nañu julli waxtu juróom waaye tëna leen nam leen tëwe mooy xëy na yàlla direction bi nga xam ni ñoom fa la ñu waroon a xool muy xool ci direction bu baax direction boo xam ni boo ci xoolee loolu moo lay texeloo ba nga xam dëgg-dëgg na nga waree jaamu yàlla ñoom xëy na àdduna sànk na leen wala iblis nangu na leen ba tax na julli jafe leen lool waaw gis nga julli ni mu lay yombee ba waxtu juróom jot rek nga jub julli noonu la amee ñu bëgg julli jafe leen waaw xam naa nag boo déggee ñu ni diw julli daf ko jafe da ngay defe ne rek xëy na taayeelam la waaye fekk na yàlla ku mu ommat sa roox ommat sa cër ba noppi décider la yërëm kooku lay sawarloo ci nga di ko jaamu waaw moo tax jaamu yàlla dong sax ngëneel la rawatina nag nga am yaqin ni ci biir jaamu yàlla bi yàlla dana la nangul waaw jaamu yàlla dong ngëneel la rawatina nga am yaqin ni yow kat jaamu bi ngay jaamu yàlla yàlla dana la nangul waaw moo tax yàlla ni nag na ngeen di
fexe ba su ngeen bëggee loolu na ngeen di delloo si la ñoo tuddee signe de reconnaissance mooy su ma leen defalee dara wëlbatiku leen ngeen sant ma ndax sant ba danaa gis ni comme jàpp ngeen seen bopp jaam boo xam ni ma ngay sant boromam ma basé wu ci ba la ma leen defaloon ma dolli leen ko waaw bu dee wér-gi-yaram ma dolli leen wér-gi-yaram bu ngeen mënee taxaw di ma jaamu bu dee wërsëg ma dolli leen wërsëg bu dalal seen xel ba ngeen mën ma jaamu waaw bu dee pas-pas ma dolli leen yitte dolli leen volonté ba ngeen mën a taxaw di ma jaamu waaw ndax nee na kat sens bi dëgg-dëgg ci kaw suuf ci dundi doomu aadama ak lu situation bi compliqué ak lu àdduna bare riirandoo yàlla nee na sabab bi lenn kese la mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni waaw nee na binduma nit ak jinne lu dul ni ngir ni lenn doo nga tax ma bind leen nee na mooy ñu di ma jaam waaw kon boobu da nga ci yëg ni ndekete su fekkonte ni maanaam jaamu yàlla ñun taxawuñu woon pour def ka kon existence su doomu aadama ak existence su jinne du am sens ci kaw suuf waaw alquran ma ko wax su fekkonte ni maanaam nit ñi dañu manqué woon ni duñu jaamu yàlla wala defuñu ko priorité jinne it li nga leen di ragal nga dégg bul jaar fii am na jinne nangam jinne li ñu sant nit lañ ko sant mooy yàlla nee na bindin bi sabab bind ma bind ko doomu aadama bindin bi sabab ma bind ko jinne nee na lenn dong moo ko sabab mooy illa li yaabuduni du benn sabab lu dul ñoom ñu àndandoo di ma jaam waaw kon li nu indi ci kaw suuf mooy jaamu yàlla kon nag jaamu yàlla nekkul loo xam ne xëy na nit ki dafay am temps rek xëy na moo tax muy jaamu yàlla wala xëy na tey amul programme moo tax muy jaamu yàlla wala xëy na dafa am jot moo tax muy jaamu yàlla déedéet jaamu yàlla day même essence bi tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf essence bi tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf loolu mooy jaamu yàlla waaw kon nag loolu daf lay delloo ci nga bàyyi xel ni kon du maanaam jàkka ja dañu wax ni rek xëy na comme ni ñu koy waxee fii ci Sénégal paa yi ñooy dem jàkka ja déedéet jeunes yi dem jàkka ja daf leen war na mu waree mag ña waaw noonu aussi la waree ñëpp ñi nga xam ni wax nañu ni ñoom jullit lañu ba noppi seen jullit doon dëgg mooy ñi nga xam ni muuminuuna xaqan yàlla tàggat na leen ba yóbbu leen ci cadre boobu waaw muy cadre muuminuun waaw mu leer ni la yàlla may na la imaan boo xam ni yow gëm nga ko gëm yàlla bi dafa am lu mu àndal boo gëmee yàlla maanaam da ngay fexe ba wéet gi mu wéet moom yàlla ba tax mu indi baat bi moo wax ni bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga fexe ba wéet boobu yàlla wéet nga xam ni kat wéet bii maanaam du rek loo xam ni da nga koy jàng jàpp ni rek wéet na dafay loo xam ni lu dëggu la loolu mooy dëggal imaan waaw lay dëggal imaan mooy nga yëg ni maanaam yàlla ci wéetam googu mu wéet dafa nekk loo xam ni wéet gu dëggu la nguuram nga kenn fekku ko ca bu lépp demee ba jeex aussi moom yàlla moom moo fiy def waaw te lépp loo mës a gis rek loolu dafay dem ba yàgg nga gis ni loolu dafay disparaître waaw loolu dafay disparaître bu dee bâtiment bu mag bâtiment ba dana dem ba nekk poussière waaw bu dee nit ka dana dem ba ñu ni denc nañ ko kon génn na àdduna anamu kon disparaître na bu fekkente ni alal la ñu ni alal ja dana demit ba toll koo xam ni xëy na même su fekkoon am na ku ko moomoon danañ toll fuñ ko miraase séddale ko ay nit ña ko séddoo nit du wéy ci ñoom abadan mais dana dem ba jeex ci seen ay loxo jeex ci ñu jóge fi génn àdduna bàyyi ko fi ñeneen jël ko wala mu jeex ci na nga xam ni noonu la yàlla décidé ni nii lay jeexe ñu ni kon lii des di exister nga xam ni loolu moom beesit bi ñu xamoon ci moom beesit boobu mooy wéy ba àdduna di tukki àdduna tukki ñu continuer dem ba yawmal xiyaam ñay dugg aljana ña nga xam ni yàlla yéene wu leen aljana ñoom it yàlla yóbbu leen fa mu leen yéene ñu ni yàlla day continuer moom di exister waaw maanaam moom yàlla moomu amul jamono joo xam ni dinni kat waaw fii la nguuram yam déedéet waaw te nguur goo mënta gis ak nguur ga lu mu rëy rëy yàlla dina am benn délai bu mu yamale nguur ga waaw ndax moom moo koy joxe qul illahumma malikal mulki
tuuti mulka man tashaau wa tanzi'u mulka mimman tashaa waaw yàlla ni nguur li muy rëy rëy ba nit am pouvoir yore nguur ñëpp naw ko ni nguuram nga yàlla ni pourtant nguur googu kat na ma ko koy jëlee di ko jox ba mu téye nguur ga ñu respecté ko ragal ko ni moom mooy borom nguur ga nangam yàlla ni noonu laay xëyee bu ma neexee jëlaat nguur ga rocci ko ci moom waaw ndax nee na moom nguur gi nga xam ni moom la gëm moom yàlla te mu gis ni mooy nguur guy existé nekk loo xam ne lu éternel la du jeex mooy tabaraka allazi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw boobu mooy nguur gi nga xam ni moom nguur la guy existé moom amul jamono joo xam ni dinañ ni nguur gi kat maanaam dana jeex waaw boobu ñuy wax dëgg-dëgg nguur boobu la waaw yàlla ni mooy nguur gi nga xam ni nee na moom maa ko détenir waaw tax ñu di ko tuddee malikal mulki waaw ki nga xam ni maanaam nguur moomeelam la waaw malikal mulki ki nga xam ni nguur moomeelam la mooy le possesseur du royaume waaw keneen ku nekk ñu ni nguur du doon sa moomeel waaye ndénkaane lay doon waaw gis nga yàlla nguur gi moomeelam la moom waaw yàlla nguuram moomeelam la ñu ni keneen ku nu sédd ci nguur nag nguur googu du doon sa moomeel mais dafay doon rek maanaam ndénkaane waaw dafay doon ndénkaane waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy faral di fàttali jullit yi seen responsabilité seen diggante ak seen borom waaw seen responsabilité seen diggante ak seen borom waaw xam nga yonent yi ku ci nekk yàlla daf la jël def la nga doon porteur de message kooku moo am ci yonent yépp ci Adam alayhi salaam ba ci le dernier des prophètes mu yonent bi mujj di sayyidina Muhammad waaw kenn ku ci nekk ci ñoom yàlla daf la jël def la nga doon porteur de message bi ngay indi mooy message bi nga xam ni moom la yàlla simplifié du message bu difficile moom la yàlla simplifié ci wa ma umiru ila li ya'budu llaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa zalika diinun qayima waaw yonent yëpp message boobu yor yàlla simplifier message bi ni message bi kat lu muy yaatu yaatu message bi ëmbul lu dul jaamu yàlla moom la message bi ëmb waaw yonent yàlla Adam alayhi salaam moom la waxoon xeetam yonent yàlla Noox moom la waxoon xeetam yonent yàlla Muusa ci la woo xeetam Isa ibnu Maryam ci la woo xeetam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it bi mu ñëwee ci la woo xeetam ñoom ñëpp li ñu daje àndandoo bokk seen xeet mooy ñu xamal seen xeet ni leen benn message moo am mooy message bi ñu leen di woo mooy ñu àndandoo di jàpp yàlla toog déedéet waaw maanaam ñun ñu àndandoo di jaamu yàlla waaw yonent bi jiite ci kanam saxaaba yi topp ca gannaawam ñu àndandoo lan la ñuy def ñu ni ñoom ñëpp dañuy àndandoo di jaamu yàlla waaw bu dee julli ñu àndandoo ko bu dee koor ñu àndandoo ko bu dee azaka bu ñu ko mënee génn ñu àndandoo ko bu dee haj ca màkkatal mukarram ñu àndandoo ko ñoom it di def seen tawaaf di wër kaaba waaw ñu ni te kenn ku ci nekk ci ñoom li mu yaakaar mooy li moroomam yaakaar mooy ñoom ñëpp benn motivation la ñu am mooy yërmande yàlla rek la ñuy sàkk waaw benn motivation la ñu am la ñuy àndandoo di sàkk waaw ñoom yonent yi ak xeet yi nga xam ni ànd nañu ak ñoom ñu ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni comme ñoom yonent yi message bi leen yàlla dénkoon bokk na ci seen responsabilité ñu jàllale message bi bokk na ci seen responsabilité ñu jàllale message bi moo taxoon bi ñuy jàllale message bi xooluñu ndax message bi ñu koy jàllale am na ñoo xam ni bëgg nañu wala message bi ñu koy jàllale am na ñoo xam ni contre nañu message ba wala message bi am na ñu ko bëgg dégg wala ñu ko bëggul dégg ñoom daal comme seen responsabilité mooy message bi dañ koy jàllale rek waaw su boobaa nag ku ci nekk ñu bàyyi la après ak sa appréciation ku ci nekk ñu bàyyi la suñu paree ak sa appréciation waaye fekk na message bi ñoom comme jàllale leen moo leen war
ñu ni message bi kat dañ koy jàllale na nga xam ni noonu la ko yàlla bëggee te message bi li mu ëmb mooy ñun ñëpp àndandoo di jaamu yàlla waaw mu war xale bi war mag bi war ka nga xam ni mu nga ci diggante bi kenn ku ci nekk ci ñoom ñu ni li la war moom moo war sa moroom waaw ni julli waree ki nga xam ni ma ngay dem ca jàkka ji ñu ni kii jeune la noonu la waree mag ba nga xam ni moom it mi ngi gàddu yatam dem ca jàkka ji ñu ni kii mag la waaw ni jaamu yàlla bi waree la ñoo tuddee nii kii kat xëy na taalibe bi la am na lu muy sàkk loolu la waree ka ñu jàpp ni sëriñ la jaamu yàlla ñëpp a ko bokk waaw amul kenn koo xam ni am na maqaama jaamu yàlla wàcc ko wala moom mu mën ko defee nii ñeneen mën ko defee nii déedéet waaw kooku na mu waree ki ñu jàpp ni ci classe moyenne bi la bokk noonu la waree ki ñu jàpp ni kii kat ci classe élève bi la moom mooy président bi wala moom mooy gouvernement noonu waree waaw jaamu yàlla yi ñëpp a ko bokk waaw sëriñ bi bu jullee war na julli bu julliwul war na julli waaw taalibe ba topp ca gannaaw moom it bu jullee war na julli bu julliwul war na julli te julli boobu itam du ni taalibe bi maanaam daf ciy déglu sëriñ bi ni nañ julli mu déedéet bu sëriñ bi julliwul nag fa bàyyi waaw moom lañ koy laaj de waaw réew mi nag moo bari ay caaxaan ak ay kii ba nit ñi defe ni léegi daal mbir yi moom lu waay neex def déedéet gis nga julli bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee xeex ak sahaaba yi ñoom seen xare yeeg seen jihaad yeeg benn bu ca nekk julli bokk na ca la taxoon ak baatu laa ilaha illallahu ñu wéetal yàlla boobu la julli war képp koo xam ni aspiré nga nekk julli maanaam julli amul ndigal bu ci nit di déglu waxtu julli bu jotee julli moo la war waaw ku julli nga julli ànd ak moom ku julliwul nga bàyyi ko fa dem julli ci waaw loolu moo tax yàlla yowmal xiyaam suñu dekkee ngay gis muy dajale ñëpp ñu taxaw ci benn béréb mais béréb ba ñuy taxaw nga gis kii mu nekkoon ci jamonoom borom alal dend koo xam ni ku ñàkk la woon kii nekkoon borom daraja dend ki nga xam ni xëy na amul woon daraja yàlla dajale leen ci benn béréb ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yàlla di la àtte en fonction ci li nga doon jëf bi nga nekkee ci kaw suuf waaw ndax nag lépp loo sol muy mbubb na la leer ni mbubb moomu keroog ba nga génnee àdduna la mbubb ma summeeku waaw kooku bu yëboon nit xam boo dee borom daraja ngay borom pouvoir ba lu mu rëy rëy bu ñu la dencee keroog la ñu gëj a compter ci sa pouvoir xam nga lu ñuy compter ci sa responsabilité sa digganteeg yàlla te ndax daan nga ko jaamu loolu la ñuy xool waaw loolu la ñuy xool de xool ñu leen sa responsabilité sa digganteeg sa borom ak ndax daan nga ko jaamu loolu la ñuy xool waaw bu dee da nga mbubboo woon ni ci famille nangam laa bokk wala nangam laa sant boo génnee àdduna keroog la ñuy gëj a waxi sant fii ci kaw suuf la yam waaw famille nangam laa bokk loolu fii la ne yowmal xiyaam képp kuy ñaan li ngay ñaan mooy bokk ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te famille yonent bi du rek maanaam damay bokk ci famille yonent bi comme deretu yonent bi laa déedéet bokk ci famille yonent bi mooy la yonent bi daan jàngale li yonent bi daan wax ni nañ ko jëf li mu daan wax ni jullit yi nañu jubee noonu moom mu jiitu leen ci mel noonu nga topp ca gannaawam roy ka ca waaw maanaam roy boobu mooy famille dëgg bi waaw mais du ay famille ngir wala famille xedd déedéet famille bi mu doon dëgg-dëgg muy famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne dañuy dend ak moom ñu ni ñii kat yonent bi la mu leen santoon ca la ñu nekkoon la yonent bi daal message ba mu dee moom la ñu déggoon ñoom la ñu àndoon tey waaw texe dee am ñu ni ñooñu ñooy texe waaw ñu ni bu texe dee am ñu ni ñooñu la yàlla di tànn dugal leen aljana ñu ni ñii kat ñu texe la waaw ñooñu la yàlla di jëlit fekk bés boo xam ni bésu nattu la muy bés boo xam ni bés bu tiis la muy bésub yowmal xiyaam waaw bésub yowmal xiyaam nekk bés boo xam ni bés bu tiis la yàlla ci bés bu tiis boobu mu ni ñi muy sauvé mooy ñi nga xam ni ñoom nangu woon nañu nekk ci yoonu yàlla ba noppi nekk ci ak volonté ak ngëm-ngëm waaw mooy ñi nga xam ni jaral na leen ñuy jaamu yàlla jaral na leen ñuy topp yàlla jaral na leen ku bëgg jar gi ñu mu neex ñu daggi seeni nelaw jóg ni dañuy jaamu ji yàlla yooyu dafa doon yoo xam ni ëllëg nit ki su nekk mais la wala bu nekkee yowmal xiyaam yàlla day bàyyi xel ci loolu pour mën ko yërëm waaw lu jafe la nag waaw lu jafe la waxtu julli jot surtout waxtu julli joo xam ni tey julli suba la waaw
waxtu julli fajar gis nga période bi nit ki di dagg ay nelawam di dem di jaamu ji yàlla wala di jug di jaamu yàlla waaw ci waxtu boobu lu jafe la ci waxtu boobu lu jafe la gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy joxe màndarga ci munafiqun mooy lu ñu tuddee naar fekk waaw ci naar fekk ndax naar fekk mën na nekk ci biir jullit ci mbubboo jullit te fekk ni jukkoom yépp ak xolam wàllu naar fekk moo ko la waaw yonent bi waxoon ni bokk na ca jukkoom bu njëkk mu ni bu la joxee rendez-vous ba nga am yaakaar ca rendez-vous ba la muy njëkk def mooy dugal war ca gannaaw fëse rendez-vous ba waaw loolu jukko naar fekk waaw yonent bi ni soo ko demee ba wóolu kóolu te am ci moom muy njëkk def te wóolu ga mooy war la waaw war la nag ci fànn yu nekk waaw wóolu nga nit ci sa mu war la nga wóolu nit ci diine mu war la nga wóolu nit ci fànn bu ne mu war mu ni ba ca jëkk yonent bi ni bokk na ci feebar ci moom naar fekk nee na bu toogee ci jotaay wala fu mu sa dem en tout cas feebar la ci moom mënul ba dem te fekk waxu xam ni du waaw maanaam fu mu waxee daal moom balaa kontaan dana ci dugal loo xam ne léegi nag wax dul dëgg ba mën na nekk wax bu cas na nekk buy jax te léegi nga gis nit dem ci jotaay ba mu war ko wut yi mu fexe ba ñaari nit réew jotaay waaw yow mais di romb na boo déggoon la wax ba mu rombee keroog ba nga duggee ci jàkka ji nee na nangam keroog nee na yow nii fekk sax di waxu ko waaye xëy na moom ci yéeneem bokk na ca jaxase maan doomu aadama wala jaxase jullit yi tax na moom mu fent lool waaw yonent bi ni loolu jukko naar fekk bi ñu ko laajee fekk mu ni dafay lëndëm ci biir nit ndax yàlla bi mu ci indi mooy wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin waaw yàlla neen ci biir nit ñi am na ñoo xam ne fu ngeen taxawee ni gëm nañu yàlla ñu ni gëm nañu yàlla waaw ñu ni gëm nañu àllaaxira ñu ni gëm nañu àllaaxira waaye yàlla ni ci seen jëf da ngay gis ni seen jëf du ko wane waaw kon ñoom daan ko wax nii ci seen làmmiñ waaye nee na seen jëf nag du ko wane waaw moo tax mu ni yuxaadi'uuna allaha wal amanu wa yuxaadi'uuna anfusahum wa ma yash'uruun waaw yàlla nee na ci seen biir nag dañuy jouer casse-casse day mel na dañ may bëgg nax man yàlla wala ñuy nax waa société musulmane yu nu àndal te yàlla nee na rek mooy seen bopp dong la ñuy nax waaye nag danger bi mooy yëguñu ni ñu ngi nax seen bopp waaw mooy kàddu naa fekk yi yonent bi sallallahu naa fekk ci julli ya muy def yonent bi ni am na ñaari julli yoo xam ne de tënan ko ci mbooloo waaw ñu ni ban mu ni julli suba ak julli gee waaw nee na loolu de tëna naa fekk maanaam na mën na ko def ko defee jafe na ko waaw bu dee julli dama xaw ay ñëpp la waaw dañuy wax ni nga soo fanaanee guddi gee ngi tàng mbooye yaa ngi tourné da ngay dem ba gis ni bu commencé fajar di waaj jot rek day mel na tàngoor ba dafa dem waaw da ngay commencé fiix waaw xakim yi ni di la ëpp gën a tëddaat waaw nga gis war guddi gi yëpp sax demul la ca fajar ga rek da ngay gis yaramam dal iblis a ngi fexe pour nga bañ jug pour julli suba waaw ñu nag la ngay fexe noot ko mooy nga fexe ba maanaam xëccanteeg moom ba jóg xam ni waxtu yàlla ba jot na waaw ndax yàlla dafa ne hafizu ala salawati wa salati al wusta wa xumu lillahi al qanitin waaw ñu ni bu ñu jëlee salatul wusta cadre bi kenn ku nekk indi interprétation ñuy wax ni mooy julli tàkkusaan mooy salatul asri ñu ni lu tax ñu ni ndax julli tàkkusaan ñu ni néew na ku koy fekke ci biir mbooloo ñu ni ndax lan ñu ni ndax day fekk nit ñi ci biir programme waaw te loolu boo nekkee ci jàkka yi mën nga ko seede gis nga julli tàkkusaan soo seetloo toujours ci jàkka yi mooy sàppe yi mooy gën a néew nit ndax nit ñaa ngi ci activité am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey gontu nañ am ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci activité boo xam ne mënuñu ko bàyyi di ñëw ca jàkka ja ñenn ñi wax ni mooy julli tàkkusaan ñii ni déedéet mooy julli suba waaw ñii ni lu tax ñu ni ndax julli suba ca ngay mën a jógee ci ay nelaw ñëw daanaka taxaw ci waxtu yàlla di julli waaw ñii ni déedéet mooy timis ndax muxtaar ba na mu gàttee waaw muxtaaru timis waaw
muxtaaru timis diggante ba ñuy nodde muy noddu timis ba diggante ba imam di taxawee kàbbar ñu julli ak ba ñuy sëlmale ñu ni muxtaar ba jeex na moo taxoon timis yonent bi daan ci tëri ay aaya yoo xam ne yu gàtt lay doon ndax muxtaar bi moo gàtt mooy muxtaaru timis waaw muxtaaru timis dafa gàtt ba ñu bari ni soo defee tuuti rek tardé ko waaw ñu ni soo defee tuuti rek tardé ko waaw ñii ni déedéet julli gee bi la waaye daal ñu ni soo dajalee lépp dellu si ci njàngale alquran ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga dégg daal ni salaatul wusta moom boo jullee julli yëpp muy julli juróom yëpp moom da nga ca tombeeg salaatul wusta waaw boobu mooy bi gën a gàtt bi waaw ñu ni comme yàlla dafa ne hafizu ala salawati wa salaatil wusta wa qumu lillahi alqanitin ñu ni ngay wër salaatul wusta léegi yow kay jullil julli juróom yëpp rek di nga tombeeg salaatul wusta waaw moo gën nga basé wu ci ñii ni la julli suba la ñii ni julli tàkkusaan la ñii ni timis la ñii ni gee la ñii ni tisbaar la ñu ni boo jullee julli juróom yëpp yow da nga tombeeg julli ji yàlla wax ni na ngeen farlu ci julli yëpp waaye rawatina julli bi nga xam ne mooy salaatul wusta te nit ñi di ko wër ñu ni jarul wër de ndax boo jullee julli yëpp di nga ci tombe ñu ni boo jullee julli yëpp di nga ci tombe ñu ni looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni cadre diine di diinal islam te it ahlul kitaab yi lu ñu leen mën a delloo si ñoom kenn ku ca nekk ci religion bi mu bokk ñii ni ñoom ci judaïsme la ñu bokk ñii ni ñoom ci christianisme la ñu bokk yàlla bi mu certifié wax ni moom mooy diine bi mu reconnaître mooy inna diina indallahi al islam waaw mooy diinal islam waaw xam nga yonent yàlla ibrahim alayhi salaam yàgg naa di wax ni ñëpp xam nañ ni maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee ci ahlul kitaab kenn ku ca nekk doon na xëcc même ibrahim ci diineem waaw te niñ doon xëccee yonent yàlla ibrahim ci diine mooy dañoo gis ni yonent yàlla ibrahim kat kaaba gi tey jii ñuy wax ni mooy xibla bi nga xam ni jullit yépp tey jii dañu wëlbati seen faas jëm ca kaaba ga ngir sàkku yërmande yàlla ñu ni kaaba googu kat ibrahim alayhi salaam bokk na ca ka nga xam ne tey suñ doon wax maître d'œuvre bi moom moo doon maître d'œuvre bi waaw léegi nag su ko defee waa ahlul kitaab ñeneen ñëpp di xëccu yonent yàlla ibrahim ku nekk di ko boole ci ñoom yàlla tontu leen ni ma kaana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin waaw yàlla ni la ibrahim bu ngeen ko delloo ci judaïsme bokk ci bu ngeen ko delloo ci christianisme bokk ci xam nga moom ci lu mu bokk mooy ci islam nekk jullit boo xam ni jullit bu teey la jullit bu sell la waaw ba noppi nag dellu ni leen moom sax du bokkaale kat wa ma kaana min al mushrikin waaw yàlla dellu ni leen moom du bokkaale kat waaw nga xam ni kon yàlla su delloo say yonent yàlla ibrahim ci cadre boobu mooy yàlla mi ngi leen di bëgg jàngal ni leen yéen sax religion yi ngeen di woote religion yu ci bare bokkaale daf ko ëmb waaw te yàlla nag dellu ni leen comme ibrahim du bokkaale kat ni leen moom ci benn cadre lañ koy delloo mooy ci cadre muslim waaw maanaam jullit la waaw jullit boo xam ni jullit bu teey la jullit bu sell la mooy jullit bi nga xam ni islam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi message bi véhiculé ko suñuy natt jullit boobu wala ñu koy tànn ci biir islam boobu lañ koy natt waaw mooy religion islamique waaw moo tax yonent bi responsabilité jullit bi mu wax mooy jullit bi war na taxaw ci responsabilité digganteem ak boromam ba nga xam ni lépp luy diine jullit bi day fexe ba jéem motal loolu waaw waaw jéem motal loolu lam ca xam mu góorgóorlu ca lam ca xamul mu jéem ka jàng mën ko lam ca xam mu góorgóorlu ca lam ca xamul mu jéem ko jàng mën ko waaw parce que lépp lu mu ca jàng ci alquran wala mu jàng ko ci li nga xam ne moo koy dimbali ci digganteem ak yàlla yàlla mën na ko sàmm ba dimbali ko ci cadre boobu waaw muy cadre bi nga xam ni ci la nit di nekkee jullit waaw ba tey jii bu jullit bi déggee woote bi nga xam ne ñu ngi koy woote muy woote yàlla lu mel ni nodd nga xam ni woote yàlla la ñu ni mi ngi dawkat moom jëm ca woote ba waaw ci cadre bi nga xam ni yaa ngi koy dégg bés bu nekk ci jumaa yi ñu di ko wax waaw hayya ala salaa hayya ala al falaax waaw kaay leen ci ngëneel gi kaay leen ci julli gi waaw nga xam ni léegi yow yaa ngi dem nag jëm ca julli ba dem nag jëm ca ngëneel ga waaw moo tax nodd même ñi koy def war nañ leen jàngal li ñuy woote lan la ñu xam ko itam waaw loolu baax na ci waaw war nañ leen ko jàngal ñoom it ñu xam li ñuy wax lan la ndax diine wax ci dara baax na waaye it ku la ni loo doon wax sànq ci arab nga mën ni que lii laa doon wax loolu it baax na ci waaw
donte nag ñëpp yamuñu njàng ñëpp mënuñu ko waaw waaye ñu jàngal leen ko waaw jàngal leen surtout nag baat bi nga xam ni comme ni ma koy faral di waxee ni lu essentiel la ci kuy woote ci nodd mooy baatu ashhadu an la ilaha illa allah waaw kooku moom jullit bu nekk war na ko mën waaw waaw ndax nit dinay nodd te du mën a wax ashhadu an la ilaha illa allah kooku maanaam baatu seede boobu baatu shahada bi kooku même ku ko mënul war na ko mën a jàng baat boobu moom dafa war a leer waaw waaw baat boobu moom maanaam jullit bu ne war na mën a joxañ ne ashhadu an la ilaha illallah ñu xam ne kii kat maanaam moom mën na baatu seede bi waaw loolu day lu essentiel waaw léegi nag yàlla moo bind doomu aadama nu ne am na ñoo xam ne ci seen làmmiñ la am na ñoo xam ne ci seen kàllaama la waaw ndax Bilaal ñëpp xam nañ ni Bilaal ajam la woon waaye gis nga sahaaba yi dañ daan daje ñoom ñëpp ñu ñëw bu ñuy wax ñoom ñu ni siin Bilaal bu ñu waxee siin moom mu ñëw ni siin waaw mujj na sahaaba yi di ree naan mënu ko wax benn bis la yonent bi jug ni leen siinu Bilaal indallahi ka siinun waaw ni leen Bilaal mi ngi wax siin waaye ca yàlla nag siin lay wax waaw parce que boobu ci cadre làmmiñ bi la ko delloo woon waaw waaye tey defe naa képp kuy nodd sa référence mooy Bilaal ibnu Rabah parce que ñëpp xam nañ ni cadre noddu tey jii ci islam bañ nañ ko ba bu ñuy wax sax noddukat bi ca jàkka ja da ngay dégg ñu ni Bilaalu jàkka ji waaw pourtant tuddul Bilaal waaye dañu delloo loolu lépp référence bi ci Bilaal ndax ni mu taxew woon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noddu ba pare yàlla nangul ko lam doon woote kon nag yàlla na nu yàlla yàgg di teg ci siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu